Bawal Talib TV. Bawal Talib TV. Bawal Talib TV. mustafilun bismillah ma takkuwaat jël xel mi daal di foofu wayaat ngir bindi way daa war ma xaat mu jëm ci sunu làkk wolof kon say xi jóg gaawal te jóg ñal gu sa fasta daal di fokk war gott bii lu jiitu nag nga fiy layal waati wolof noonee ma jug ngir jëf ndigal jëfe ndigal moo gën dëngal mooy war ba gis kook da xamul teyit ma ngay sikkal wolof ndax ma nga naan wolof du tus ay waat la rekk yun fi sos ba mu bari mujj toon lu tas ba ngeen di xëy di wax wolof noonee ma wax ko naa ko yow daa mel na sab xolay nelaw xanaa xamoo lay tax nga raw mooy fonk làkk wi wolof làkk wu ne lay tax mu ne buur yàlla moo ko def ma ne kon nag de bul sikkal ku ne ci làkk wi ñu naan wolof am réew li tax ñu leen di naw mooy fonk seen làkk de yow suñ réew du dem lu dul ñi gaw ko fonk suñ làkk wolof te làkk wi daa gànjaru làmboy xekkam du ay naru waa kon lu tax nga fi beru ci gott bi sikkal wolof te yow mi naan wolof amul may wax la naa la yaa xamul ngir boo xamoon dal di ko jël teg ko ca kaw xeexal wolof wolof amul ay lay dala kuy wax ko nag maa jéppi la nan xam ne ñun suñ làkk la bu nangu kuy yàqu xaraf nan fàq nag suñ yeti ngeer ku naan wolof amul ñu dóor suñ làkk wi moo raw fi or nan wagaraat doone wolof bay wax ba agsi fii ma gis ka doon fi xas wolof mu rus sa ngëm di jooy ngir li mu gis mooy yem ko ciy làkk wolof mu jooy ba noppi dal ne ma bis ni ki tey la weesu ma lay réccu ngir li jublu ma saa yéene mooy ñoŋal wolof noonu ma bëgg ba naa ko yow yàlla na la buur bi dellu yiw te it nga doon ku ñépp naw ci làkk wi ñu naan wolof kon nag ma far taxaw lu fii di ñaan fi buur mu bàyyi fii Seex Muntaxa na yàgg fii barkem ñi doon sagub wolof allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam mu mel ni kon tey ñaari xasida